asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di sant man sama wax du xaw a sori wax cant rek maa ngi sant population Malika montagne taxawaay bu ma taxaw nii yàlla ak ñoom ñoo tax ma taxaw fii soo limee kenn nag mu ngi mel ne lim nga ñëpp tey man Malika montagne ci ñu may ànd fii yaakaar naa man maay mag ci ñoom yàlla dimbali ma woone ma ak jéem bu baax mooy Assane Fall mii mu ñëw mu nekkaat sama mag mu jàppale ma loolu mu fekkaat ma ci lu ñu nekkoon su ma waxee ñaar lañu mooy Assane kan ñun ñoo nekk xale yi nekk jàmbaar taxawaay xale ñun ñu taxawaay mag ñi ànd mooy lu monsieur le maire wax am na lu nga xam ne lii yow yaay bañal sa bopp man maa ngi leen di sant maa ngi sant encore sama mbokk yu taxaw fii mooy waa Cubali laaw force délégation ñu ngi fii ak yeneen dëkk yu war suñu dëkk mooy Bito mooy Abdallah mooy Surey mooy Meri ñoom yëpp ñu ngi fii mooy bokki sal bi foofu sama yaay foofu la jógee ñooñu sama nijaay lañu ñoom ñëpp ñu ngi fii ak Fonde Elimane ñooñu ñëpp ñu ngi fii su loolu passé sëriñ bi maa ngi lay nuyu bu baax a baax maa ngi lay nuyu di la santal yàlla parce que xam naa ne toogaay bii dama la ko jaral parce que xam naa la loolu xam naa la monsieur le maire maa ngi lay nuyu maa ngi lay sant di la ñaanal yàlla képp nag ku teew fii man awma fayam maa ngi sous-préfet représentant sous-préfet tamit maa ngi koy nuyu képp ku nga xam ne soo bëggee lim rek damay juum man cant rek laay def maa ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla lu ngeen may yenu maa ngi ñaan yàlla na ma yàlla jàppale ba ma mën koo yenu su loolu passé man da ngeen ma wax naa jiitu man jiituwuma ñun ñëpp ñoo moom affaire bi lépp lu ngeen gis ci man ma xaw a def faux pas woo leen ma ngeen wax ma Baaba nangam incha allahu rabbi man soobee yàlla lu ngeen ma wax naa def ci loolu laay nekk suba ba guddi duma def lu nga xam ne lii kenn ku ne ci yéen dina wax Baaba def na lu mu warul def ñaanuma ko yàlla te xam naa ne incha allahu rabbi nu ma leen gisee fu ngeen ma teg nu nga leen ma gisee man tamit noonu laa leen gisee fu ngeen ma jàppee foofu laa leen jàppee maa ngi sant ñëpp nag di leen jéggalu toogaay bi ak kenn ku ne bàyyi na activité am ça fait léegi une semaine ñu ngi ci programme bi maa ngi leen di sant jigéen yi ñaa ngi leen di sant bu baax ñoom am Yacine ñoom mère Kumba ñoom Kujja Laay ñoom voilà monsieur le maire maa ngi lay nuyu Badidia maa ngi lay nuyu bu baax a baax loolu moo tax ma ne ku wax rek soo bëggee lim dangay juum mais ñu ngi lay nuyu bu baax a baax yoo xam naa yàlla na leen yàlla jàppale rek yàlla na leen yàlla jàppale Ablaye Diop Talla Diallo sama benn xarit nag ñëw na fi bëggoon naa mu wax bandamen mi salmini on mi yetti Allah mi yettani on Allah goto e mon fof jonde jooɗi mi yetti Allah mi yettani ɗum Allah kadi mi weltani ɗum kadi mi ñaaguima ɗum yaafuya on teddini kam on mawnini kam kala ko ponnomi dañde e welamma hannde mi dañi welam moon goto e mon fof ɗo ummi mboɗa andi ɗo ummi goto e mon fof darde kadi dari kadi mboɗa andi darde dari kon yimɓe tedduɓe kon moƴƴuɓe ko ndinoɓe nane ko tan cubalel laaw ɓito Abdallah Sourey Fonde Elimane ha bokke salsalɓe ha mairie onon fof mi yi on yo Allah yoɓon moƴƴere yo Allah yoɓon moƴƴere yo Allah rutton teddugal ngal dutɗon ngal délégué ji ɗi noon
gila e président délégué Souleymane Badji onon fof mi salmini on mi juurima on mi duwanima on kadi mi yetti Allah mi yetti noon Allah yo Allah yoɓon moƴƴere ko ɗum tan min nene jinnomi haalde jaafoɗon ni bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde rasulu sallallahu alayhi wa sallam seydi Sy dono yummum dono bamum dono babiraɓe jananɓe seydi Sy oɗo ñalawma aɗa handi hen ɓuuri tidde aduna ko dañde barke an ko yumma duwanima guila suuɗaki leydi neɗɗo fof ne andi woni sehilma e aduna ko yumma ɗum min mboɗo andi ɗum aɗa andi ɗum an neɗɗo fof e aduna ɓurɗo teddinɗa e aduna ko joom suudu ma woni aysi ɗum aɗa andi ɗum min mboɗo andi ɗum min so oɗo ñalawma a dañi baɗo ni ne foti wonde banden noon kufma cubalel naɓe on jarama so ñalɗi limama kewani on ndi monsieur le ministre tan ɗo jooɗi yeero Hamme Diallo nani c'est ton ministre kala ko wonno e cubalel ko yonno e cubalel ko jeeya e cubalel tan ɗo jooɗi so tawi a jooɗima banden ɓe kuufima ina foti wonde nde wonno ana jiibani ɓuuri tidde aduna ko guite banden mbasa yawtudema so neɗɗo guite bandumen jawdunan tampi oɗo ñalawma hande noon cubalel e ko wona cubalel yo Allah rokke fandinde oɗo ñalawma ɗum ko an liggi ɗum aɗa heewi needi aɗa heewi fayida aɗa andi hoorema a lorani hay goto a lorlani hay goto kala ko dañƴere nde bande an ka moƴƴo wallahi ko Samba Ali Ba haalnimi joni joni tinmi ɗum kono ɗum bettanimi e maɗa dañƴama ɗum ɗo alay sago mi tawima mbokk yi ngeen jéggal ma bu baax a baax a baax dama bëggoon wax wolof bu set mais munuma ko kii ku ngeen tabb tey wallahi bis bi am na ko balaa tey yaayam moo ko may billahi allazi amul xarit ci àdduna yaayam mooy xaritam un deuxième mooy jabaram mooy Aysi oɗo ñalawma hañino kamɓe ɗiɗo ɓe tawa mami haala noon oɗo Baaba Aysi hakkude men muɗum ko sehilam komi sehil makko joom suudam ko sehil makko joom suudu makko sehilam kamɓe ɗiɗo fof ɓe nafda min nayi ɓe hôpital kamɓe ɗiɗo fof joom suudam adi sankade kanko waɗi kasanka joom suudam min e makko jaadan noon nawdano kanko wattindi aduna o yi o nawi Aysi mi yaadani e joom suudam o artiri joom suudam ha galle amin omo wonde Aysi nde oto o hakkude men ko Allah woni ɗon bandiraɓe cubalel naɓe jaafoɗon ƴeftumi konngol e yeeso mon kono ko jareɓe yidde waɗi ɗum min komi cubalel najo noon saabu ɗum tanam e cubalel wiyete ko jarno cubalel woni jarno Malika ko Malika Juma e Adama Juma jibin nenam Juma haw jibin Malika Juma min komi cubalel najo noon ɗum noon ko cuballo cubalel najo haalde ɗum inde cubalel naɓe fof Seydi Sy a jarama ñaan amin amin إلى الصراط المستقيم غير المغضوب الذي رفعنا لك إن المعوص يسر فإذا فرغت فانصب إلى ربك نصر من الله وفتح نصر من الله وافتح لنا كل باب كنت فاتح السالكين من الخلاق اللهم صل على سيدنا محمد والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله اخي خديجه وامير داري لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم